Chapeau Music. Bonjour chers téléspectateurs, merci de nous avoir suivis dans notre live Akhbar Music. Pour les informations d'urgence de nos jours, le coronavirus est devenu un acteur télé-célèbre. Je vous laisse avec les reportages de Mina. Sénégal ndax li doy na waate kenn du dem kenn du dikk maa ngi bàyyil médecin li xew li noo du kumpa ndaxte ñëw ko déggandoo kenn du dem kenn du dikk kon kaa ñu toogandoo loxo ci tànk ci loxo dëgg kaa ñu fagarandoo foo jëm dañu ko tëj bërëb liggéey dañu ko tëj même jàkka sax dañu ko tëj jotaay yu bëri dee si gëj dëkk bi taxaw bu nëpp ni gëj gaal seet moom doy na waar jàpp door ñu ko yaru mbaam mooy tul joxante loxo musuwaar saxat ni loxo ndax kat fagara gën faju Petit François بنفسك لا تعطس لا غيرك وقاية خير من العلاج يدعم دارك لا تتشارك وقت لا يتوكل تلعيدك الماء والصفا xibaari tey ci yéen kaay bi la ñuy dugg dañuy déglu mbokki kay raxas loxo mooy li jiitu nañuy mus def ci mooy te fekk te dëj sa bunt jëfal ndigal bàyyi ci xel def sa gàlle mooy li gën baar bi njëkk a fës mooy seen la njëkke ak yeneen dëkk des tey rim la fële te ñu ngi hôpital di gëstu lu nu mel li leer mooy en tout cas docteur yéen ci garabam ñoo déggandoo lool léegi ñoo ngi leen di bàyyi Big Crazy mu jox ñu yeneen xibaar coronavirus toutes les maladies sont guéries la ñuy ñaan fini coronavirus ñun ñu bëggoon ànd ak suñu santé ba dunya fini yaa ñuy tee firi fexe jeex nga ñuy dal ni bazooka d'ici Europe Amérique ak Asie inshallah bu xeex bi dëggoo ñu dellu si jàmm ji toggal sa kër te al sa bopp di ñaan yàlla muslu si raxas loxo yi tas jotaay yi amul solok ndaje yi bu dee ba laala seetaatal sa bopp set sa jëf yi bu négligé du kaf fagaru dalay may laaf naawal bàyyi say trace te toog nga doon 0 cas. Un avantage, tout de même, c'est un estimé qu'il faut produire localement le nécessaire et ça peut relancer l'économie locale, donc restez chez vous. Why didn't you pay for this beat though?